kon def condamnation naan 200 millions depuis quand la ñu mus a gis diffamation ñuy raaj nit 200 millions fii Sénégal fan lañ ko mus a gisee ñoom ñu naan ay juge u Pastef laak nangam man de xaw ma ko musuma koo gis njort naa nag ni juge bu sérieux la peut-être dossier bee diisoon ci pression yi mais bu ñu jàpp ni d'accord nañ ci jugement bi de gis nga man du ma ramener les choses à une question de éligibilité na nekk candidat ñu bëri bi ñu leen ne lii rek dañ ne alhamdulilah tant que nekk na candidat rek ñi naan man mun naa fay 200 millions yi déedéet fukki dërëm duma ko fay waa ji bu yóbboo mu toog foofu di gént kon d'accord maak jugement bi et je le dis et c'est pourquoi samay avocat dugal nañu li ñu war a dugal ñoom it ci àjjuma bi passé ñu ne premier dossier ba ñu ne enrôlé nañ ko pour le 16 ci loo xam ne am na ñoo xam ne depuis ñetti at ñeenti at ñi ngi chambre criminelle di xaar woowuñu leen ñu ne coûte que coûte tey faw ñu woo Ousmane Sonko parce que jàpp nañ ni dossiers yi nu mu gën a sakkane dina am benn boo xam ne dañ ci am li ñu bëgg bu dee nag Sénégalais yi nangul nañu loolu Macky Sall man li ma dal yépp Sénégal la ma bëgg Sénégal la ma ko dal man li ma dal yépp bëgg Sénégal la amul lenn loo xam ne ci man la te yàlla xam na ni Sénégal jaral na ma lu ne waaye nag day am fu muy toll askanu Sénégal ñoom seen bopp ñoo war a xam ni bu la yàlla joxee dara nga am yaakaar ni lii mun na soppi sama ëllëg yow yaa ko war a njëkk a sàmmal sa bopp lu ko may rek dañuy wax Cheikh Anta di wax Thomas Sankara di wax keneen ak keneen Macky Sall ci tànk yooyu la nekk beneen bi nga